Mesdames et messieurs, chers amis internautes de Diaspora 113 TV, SN, bienvenue dans votre émission Échange avec. Échange avec une toute nouvelle émission bo xamanteni amna ci Diaspora 113 TV SN. Ñuy dalal na coordonnateur yi ak bép way politique bo xamanteni dinañ la séti waxtaan ak yow. Tay nak échange avec suñu premier numéro dañu jakarlo ko xamanteni moy le coordonnateur IDI 2024 ci fi nga xamanteni moy Ngaay Mexé di domi Ngaay waye ko xamanteni tabarkala def na parcours bu excellent ci diwanu Ngaay ci walu politique mom lañuy dalal tay muy sama grand Moussa Thiam ñukoy bégé bu baaxa baax. Grand Moussa, ñu lay ziar nga nuyok mbokk internet yi nga xamanteni ñolay sétane ci Diaspora 113 TV. Jërëjëf, assalamu alaykum, ma ngi leen di nuyu di leen ziar Diaspora TV 113 SN, ma ngi leen di nuyu à travers sen micro yi di nuyu wa aduna parce que ñepp ngi leen di sétane. Amna SN, amna international. Kon ñu ngi nuyu wa Sénégal, di nuyu wa diaspora bi, di nuyu képp ko nga xamanteni ni Sénégalais nga wala nga bëgg Sénégal ak fo nek man. Voilà monsieur Thiam, pourquoi le choix de Idrissa Seck en même temps yeen ban programme ngeen teural ci élection yi ngir daldi fal di inshallah rabbi au soir du 25 ou bien au soir du 24 ci li nga xamanteni moy élection yi. Wa jërëjëf question bo am solo nga posé. Choix bi ngay wax choix bobu dafa yag ci ñun parce que ñun idi ñu ngi nek and ak mom avant 2000 muy sun première alternance ñoo nek ndawon PDS ñu joggé fe nek ci réew mi ba tay yi ñu and kon choix bu yag la té luñ and diko def la idi nak limu proposer Sénégal yi dañ ko tuddé pacte pacte bu mu jël am ko ak Sénégalais yi wa premièrement paix bi paix la réew mu amul jam kenn du fa mëna liggéey a bi autorité la réew mu amul kilifteef kenn du fa mëna liggéey travail mo jitu ñaar moy ñaar yele ñoy am liggéey sogo mëna am muy travail c'est bi compassion la fu yërmënde amul mak di yërem goné goné di respecté mak kon fofu jamm du fa am moy c'est bi e bi di espoir bu lol lepp dajé nak yaakar dal di jitu yaakar dal di jitu lol la Idrine se proposer ak sénégalais yi bu dé ci programme machallah sun programme mën nañ ni matalé nañ ko liggéey mo ci dess muy santé muy artisanat muy lepp daf dul xat ci interview bi mais vraiment programme Idrissa nako nit ñi dem xol bu baax dinañ xam ni lu mu man la lu mëna nekk la am nañ ressources humaines yi am nañ ressources yi tamit ci sun biir Sénégal kon vraiment limu diggé ak sénégalais yi lu mëna nek la lu mëna def la Père Moussa Thiam ñu gis ni nga yaangi ci Ngaay Mexé te ku ne xam na ni Ngaay Mexé am na benn population bo xamanteni li ñu bëgg moy lo xamanteni concrète li ñu bëgg moy lo xamanteni c'est des preuves tay ban message ngay lancer à population mécoise en même temps population bi nga xamanteni ñoo lay suivre via 73 Diaspora TV waaw question bobo dama ci delu ci wat parce que ngay ku wax ngay da nga ni artisanat té Idrissa Seck man ma sonna nek ministre de l'artisanat bim ko nekké c'était dans le gouvernement de Abdou Diouf mom mo fi ñëk indi la commande nationale li sénégalais yi di soxla té artisan man ko artisan ngay man ko ñu di ko commander fi ci ngay bobu ministre dalu ngay lañuy sol directeur de société dalu ngay lañuy sol yeen service yu melni police don nañ commandé dalu ngay ñu di leen ko jox lool ci jamono Idrissa Seck ngay wowa ngay mexé ngay wo surtout jigen ni en même temps ñi nga xamanteni ñoy jeunesse bi parce que gis nañu ko président Idrissa Seck jox na bop lool li nga xamanteni moy jeunesse bi naka nonu itam ci développement par rapport ak jigen ni mom tamit mu ngi def programme bu am solo lool itam danaka nek na lo xamanteni yang koy lancer un appel sonnel par rapport ak ñep rek ñu xamni idi 2024 mom la askan wara choisir ci programme par rapport ak jigen ni ak ndaw ni ak li nga xamanteni moy construction ci wal infrastructure xam nga mag ñi sax xam na Idrissa ndax yag nañ ak mom depuis que mu nek le directeur de campagne de maître Ablaye Wade à l'âge de 28 ans lolou yag la xam nañ man manam xam nañ fim jaar kon jeunesse bi lañuy wo ñu ngaay nak jeunesse bu consciente lañ am bu xam fuñu jëm xam liñuy def ba ma di leen wo ñu lire programme Idrissa suñ ko liré rek dinañ ci adhéré wu parce que nitu jamm la nit bu andi yaakar la nit bu andi dal la nitu expérience la té réew mi toll na fo nga xamanteni ni expérience ak dal lu ci am solo la wa lolou dal suñ ko topé xol programme bi ñu bañ déglu discours yi nga xamanteni moy jall nonu dinañ xamni Idrissa c'est le vrai candidat réew mi nak jamm lañ fi ñaan jamm bi ni ñaan
dañ koy commencé ci sunu ngaay parce que légui dama genn gis le maire de la commune violation nak foko gisse moy indi violence mu jël auto commune bi diko utiliser pour sa campagne électorale c'est ce qui est extrêmement dangereux ci mom kilifa gu toll ni mom jaboté ñep di jël lu ñep bok diko fété le fen lolu moy tuddu violation so violer dara rek lu cey téggu moy nga indi violence fofu la bëgguna ñëw sax ci commune bu mekké parce que gis nañ ni que ki kilifa gi di monsieur le maire actuellement donc bokkon ngeen ci ben jëmukaay ñu jekki gis ni que yow ber nga sa dara mom tamit mo ngi ci wëyëm di continuer ci côté li nga xamanteni manki nga na ngaay ak population ngaay bi yow d'après tay li ngay joytu fi ci ngaay lan lay doon xam nga comme ni nga ko waxe rek sax man lolou nekagul sama débat pour le moment mais comme yama ko laaj rek dama la ci tontu touti ñun maire mësuñu ko jappalé dañ andon andu nawlé mu indi ñu gagné biñ gagné nak ku nek gis na nim def lolou wa nga ñokoy atté ci kanam mais ñun liñ waron ak mom muy andu ngor andu ndawlé andu lepp def nañ ko ak mom ba mat waaw li ci dess nak muy ngaay ñun ñoko bok lepp luñ mësa am rek ngaay lañ ko def biñ nekké fi biñ fi liggéey fi lañ nekkon biñ tukket liñ am fi ne biñi dëkkit ngaay lañ dëkk suñu doomit ngaay lañ yar kon kenn duñ bëgg ngaay kenn duñ gëna yéene ngaay waaw lool mom leer na daal lool mom lu leer la suñu bëgg ci ngaay surtout la jeunesse xam nañ suñu tollu way ci ngaay parce que étape yëpp fuñ ci mësa toll rek matale nañ ko wa ngaay la ci jël cédé machallah li mo xamna solo parce que biñ ko fekk ci barabu liggéeyu kaay muy wone benen exemple bo xamanteni képp kuy kilifa ci walu politique war nga ko roy nit da ngay am ci lo japp ba paré nga xamanteni lolé ci ngay dundal sa njabot waye ci ngay nek di ci yëngu ba la la fekk la ci walu politique nit ñi door la gëm je crois que monsieur Thiam ñu ngi tollu juste ci waxtu ju lui mais message fort bo xamanteni moy nek sa dernier cadeau par rapport ak suñu candidat wala sen candidat Idrissa Seck parce que mon maay ci bëgg bokk déjà wa xam nga ci waxtaan bi rek ci ngay déggé lo nga xamanteni ni bi ngay wax lolu je pense je sais que ni prêté wo ci sax attention mais lolu moy aduna lolu moy nité dañuy won ak ñepp xamni ñun ño bok ngaay lënd fi lañuy tassé wat ñun ñepp di doomi ngaay kon nan ko rafetal rafetal bi nak moy nima ko waxé ci ginnaw rek ku nek xam li nga wara def ku nek xam fi nga wara yam suñ ko défé rek dinañ xey voter ji dimanche inshallah ki gagné kim gagné dal tay féliciter ki gagné man loolu la am ci gëm ci politique am ko ci aduna rafetal ak masla lepp rafet ndax ñun ngaay ñun ñoko bok ñun ñep ay mbokk lañu ñun ñep xamanté ñun ñep minanté kon nima koy wowe ci ngaay rek non la koy wowe aussi ci Sénégal yépp Sénégal yépp ak ci diaspora bi ñu xamni ñoo bok benn bëgg changement lañ bëgg jëlé fi li fi nek dañ fi leneen lu bess mbokk yi jere ngeen jëf ñu ngi leen di jaajeufal bu baax ku ne dégg na li nga xamanteni monsieur Thiam wax nako muy coordonnateur bi nga xamanteni tabarkallah mom mo représente Idrissa Seck fi coalition bi naka non itam nek ko xamanteni liggéey kat la parce que bu ñu ñëwé lim ñu ñëk woon moy nit ki da ngay bëgg sa bop waye da ngay nek sa makanu liggéey kay ngir doxal li nga wara doxal mbokk yi échange avec la woon tay ñu nekkon ak monsieur Thiam jox leen rendez-vous dig dajé inshallah rabbi ci diaspora 113 TV SN ak DJ Sadia ci échange avec jere ngeen jëf